yow mii di seetaan Technique TV bësal fii abonné nga bës kolos bi loolu dina waral bépp vidéo buñ dugal nga bokk si ñu koy njëkk a seetaan nga bës sem booy xolaan vidéo bi boo amee question bàyyi ko ci commentaire yi. jaajëf waay ñu ngi leen di ziar bu baax waaw tey dañuy débuté ak PES maanaam yow mi nga xam ne yaa ngi door a installé PES ñi ànd ak yéen ngi séefar boo ubbee dina la indil kii format yi gars yi football ba dam tiro bit Messi moo war a teg bal bi dugal gagné parce que Messi la ñuy maye léegi par PES léegi ñu ànd ak yéen expliqué leen commencement bi ba fin bi incha allah fu ñu ci toll rek dañ ci def vidéo dañuy débuté PES nii ubbi ko bees war ci ànd ak yéen ci liggéey bi waaw ñu ngi lay demande nga abonné ci chaîne bi bu nekkee abonné ko parce que première étape bi moom la ñuy indil première étape bi ñu bës ok fii ndax bu ñu bësee ok mu choisiral ñi équipe léegi équipe bu ñu choisiral Barça la ñu choisiral nañu joué ko yow nag mën nga dem nga choisir équipe bu la neex mais Barça la ñu choisiral ñu cliquer confirmer continuer koy encore continuer yow may ñu ne ñu benn joueur foofu boo commencé gars yi lii may dañuy may ay joueurs yu bëri mais joueurs yi nag ñu ci bëri amuñ kii quoi amuñ niveau quoi dañ la koy jox noonu rek léegi ñu ànd seetaan ñu xool première étape bi mu ngi nii deuxième étape bi moo nekk nii dañuy ñëw contrat deuxième étape bi ñu bés fii Messi nekk nii Messi gratuit liñ koy joxe nga jël ko ok gis nañ ne Messi bi tamit mu ngi ànd ay joueur gis nga Messi bi mu ngi nii ñu xool présentation bi léegi yii lañuy wan clic gauche jouer doubler pour dóor yooyu noonu gis nga boo duggee rek moom dalay wan carrément lan nga war a bës nga appuyé fii 2 fois dalay wan carrément yéen nga war a bës quoi nañ dugg ñu def appuyé 2 fois dóor mu voilà léegi nii nga koy toppatee di ko toppante ba état bi mat 10 état la yaakaar naa mu juumul gis nga def passe appuyé 2 fois mu door mu dugg noonu la ñuy dooree waaye léegi première étape bi jàll na gis nga état bi noonu lay toppante deuxième étape troisième quatrième ba fi muy jeexee quoi yi marquage la lay jàngal naka la ñuy marqué deuxième étape bi jàll na léegi ñu dem troisième ñu ko si foofu nga joué ko étape boo dem rek dana la wan comme ça naka lañ koy joué nga joué ko esprit bi quoi voilà léegi novembre jaxal nañ ko ñu ngi dixième bi léegi ñu ñëw dixième bi tamit ñu matal ko dixième bi football la match lay doon nañ lay jox benn équipe pour nga daje moom léegi fekk def nga sa classement après mais duñ mën a jël yeneen joueurs yi parce que dugaluñ la noonu léegi dañuy dem ñu jouer avec Messi bi ñu gis ne biñ ñëwee jouer ñu démarrer match bi ñu gis tous yi benn ñëwul quoi léegi da ngay rëdd ci écran bi yooyu pour ñu ñëw dañ dem ñu jëli tous yi gars yi dañuy pause ñu bës fii réglage de jeu ñu dugg ñu bës fii tous affiché ñu bës fii ci suuf ñu validé fii ñu bës ci kaw ñu bës activé buñ bësee activé après ñu bës validé ñu ñëwaat fii ñu bësaat ñu fixé manette bi analogue bi quoi analogue bi lañu fixé man nga ko def déplacé mais nañ ko def fixé ñu validé parce que fixé moom la ñu joué ñun
waaw ñu génn gis nga automatiquement tous yëpp ñëw nañ lépp loo xam ne soxla nañ ko ci écran bi day ñëw affiché léegi ñu football duñ deuxième mi-temps kay match bi nag buñ dugalee benn bi rek match bi daal di jeex waaw da ngay dugal bi rek mu jeex même boo commencé démarrer nga dugal bi match bi day jeex waaw ñu travaillé jéem a dugal bi voilà léegi gis nañ ne amagut commentaire maanaam amagut koo xam ne day commentaire match bi gis nañ ñu bëri yoo xam ne ñëwagun ci ñëwagun quoi léegi nag ni lañ koy débuté étape buñ ci toll rek incha allah dañ leen wan nan la ak naka la waaw étape buñ ci toll rek léegi tey dañuy ñëw nii pour ouverture wan leen ouverture bi naka lañ koy ubbee boo ko ubbee lan ngay soxla débuté yi ba 4 étape mat pour ñu mën la libéré nga dem léegi étape yëpp mat na ñu génn nañ dugg fii ñu génne mu wan ni ñu cliqué x bi rek des fois saa bu ñëwee ñu bës x bi ñu bës fii waaw ñu autorisé ko man ngam ñu jël ñu may nañ ñu 20 g bi mooy xaalis g bi bula bi may nañ ñu 20 foofu nga fii may nañ fii yëpp dañ ko war a gañe gaay saa ñu ngi 57 000 gis nga am nañ 57 000 mais amaguñ 0 pièce lañ amaguñ dara pièce ñu tuulee bi léegi am nañ ay pièce fii mais may nañ ñu ay pièce fii léegi ñu cliqué tout région bi léegi am na 3 jours yu ñu may am nañ tamit en même temps 100 pièces 67 ñu cliqué fii jeu de jour bi mooy door planture bi à chaque fois boo xëyee chaque 2 heures du matin chaque 2 heures du matin gars yi dañ koy indi saa boo duggee boo joué ba 2 heures jot ba minuit après boo créé 2 heures boo jotee 2 heures 3 yooyu boo duggee dañ koy amat ñu door planture fii gis nga bu ñu xoolee fii gis nga Franck Ribery bi dañu ko war a may léegi étape bi dañu war a kii gis nga tournée yi tour ba tour 20 nangam ñu cliqué fii contrat parce que am na 7 jours ñu may ñëw fii ñu cliqué fii liste bi gis nga fii am na ko ñu may reste 1 ñu activé gratuit bi ñu ngi koy toppante ba 7 jours yi jeex ba jours yi nga soxla yëpp nga am ko ba jours yi nga may yëpp ñu ñëw kay des fois da ngay dem nga foog ne dañ lay may jour mag ak mooy loolu ñu doon joxe jour après fii ngay confirmer léegi am na beneen étape mooy jour bi ñu may jour individuel contrat individuel léegi boo duggee dañ lay indi 3 jours yi mooy Dagnier ak Endrick jour pari bi xaw ma sax ngay ñëw boo ñëwee nga choisir léegi 3 yaay choisir ñaari attaquant la benn milieu terrain bu nekk am na booster 2 bi léegi nag yaay choisir kan ngay jël ci gaay ñoom ñëpp ku nekk am na temps am na lu mu mën am na lu mu mënul am na fi mu gaawee ak nañ seen vitesse yi tolloowuñ gis nga léegi nañ choisir André rek jël nañ André quoi léegi fii mooy étoile bi 5 étoiles bi nañ cliqué fii am ni 5 étoiles yaakaar naa waaw mu ngi nii léegi nañ jël benn joueur fii bu la ne fii dañuy may joueur boo amee 5 étoiles rek da ngay ñëw nga jël benn joueur fii léegi nañ jël fii gis nga kon yokk nañ joueur tamit boo ñëwee ba dugaatee fii amoo 5 étoiles du jàll li nga fii gis nañ ne des na 3 comme ñu ngi yoroon 100 pièces ñu jël kenn ko ñu xool ba xam ban joueur la ñuy jox nañu joueur bu xaw a tane
95 bi 99 lay dana pare bu ñu amee course normal gis nga def nañu reste 2 bu ñu amee PS 100 PS 200 PS dañuy ñëw mat li doy ñu duggee contrat fii léegi ñu dem ñu xool course yi boo ñëwee nga gis course yi yomb yi nga xam ne moom nga mën a am fii na course yoo xam ne nag moom nga am 500 PS pour nga am ko am nga xam ne 1800 1000 nangam mais yi seeb boo amee seeb rek dañ ko mën a am seeb bu bëree rek nga mën a am ay course fii di nga course yi wax choisir fii boo ñëwee nga choisir parce que li débuté la amaguñ xaalis boobu noonu léegi buñ demee ni ñuy gën di demee xaalis ni muy gën di ni ñuy gën di bëree xaalis ni muy gën di yokkoo ñu dem ba am ci course yu mag yi ñu dem ba am ci course yi nga xam ne ay légende lañ ay niveau lañ gis nga léegi soo buñ choisir fii gis nga yaay ñëw nga xool ban course nga soxla fii bu tolloog sa xaalis bi nag nga choisir léegi am na 85 am na 88 mais amuñ doole boobu léegi ñu ñëw fii ñu dugal joueur yi quoi léegi dañ def classement quoi ñu def suñ classement bi 4 1 2 3 classement bi dañuy faral di jouer quoi bi dañ bëgg jouer léegi ñu def lañ bëgg jouer rapide wala contrôle rapide quoi ñu def contrôle rapide ñu ñëw fii ñu sélectionné ñu bës fii ñu bës sélectionné automatique ba pare mu indi ñu joueur yi nga xam ne ñu ngi nekk en forme yëpp la ñuy indi gis nga léegi kii Messi la Messi bi Mika la man duñ ko mën a indi parce que am nañ Messi bi ba pare te Messi bi moo ëpp doole voilà léegi am na lu ñu modifié fii waaw léegi mu bësee modifié bi comme ça di nga mën a déplacer joueur bi comme zone bi mu nekk gis nga ak AC la kii nekk AC André bi nekk AC ñoom ñaar bi ñu mën a boole nekk fii gis nga bu neexee nga toxal ko neex nga jël nga déplacé nga toxal ñu toxal kii indi fii noonu lay jëriñ quoi mooy jëriñ ñu delloo ko ñu xool gis nga 78 bu ñu paree ñu bësaat fii rek mu activé lii la waaye yomb na ngay ak moo bësee fii rek cliqué rek da ngay jël joueur bi nga toxal déplacé ba fi nga bëgg mu nekk voilà ba pare nga jël kon lii moo doon vidéo bi dañ ñëw suñ deuxième vidéo dina nekk ci boo yoree boo ubbi ba pare ndax ngay def ba mu leen ak sa compte nga xam ne da nga valable nga xam ne boo changé téléphone tamit di nga mën a dugalaat code bi. yow mii di seetaan Technique TV bësal fii abonné nga bës kolos bi loolu dina waral bépp vidéo buñ dugal nga bokk si ñu koy njëkk a seetaan nga bës sem booy xolaan vidéo bi boo amee question bàyyi ko ci commentaire yi jaajëf waay